mbokki internautique Diegui TV wat ay strange le voilà muy masque bi ak yi nga xamné ay cache téton la mais ay jeu de puzzle parce que dang koy jël décoller ko nga coller ko ci sa kanam gis nga yi ni ci wène lay dem voilà ci wène lay dem comme ay cache téton yi masque la yi nga gis ñu dessiner beut yépp masque la momit ay strass la yo xamné tayji bo monté masque bi voilà day da ngay ni ngeen ko gisé ni ci vidéo bi ni lay ñëwé ba def ñaari strass am ni ci souf mu fashion torop mom tamen dafa rafet torop parce que boy xol amna sañ sé yo xamné comme genre nuisette bi ñu leen doon won day and ak mom hadi day motalé sañ sé bi quoi ba dañ na ci sañ sé yo xamné tay ñun buñ la ko joxé dañ lay proposer à ce que nga bolé ko ak genre strass yi mu ngi def face crystal sticker la da ngay guenné diko coller ci sa ki bi nga top design bi mu ñew comme ni mu ñewé ni mais xam nga ni rafet na vraiment rafet na torop ni ngeen ko gisé deun bi ni la li ci deun bi lay dem li ci kanam gi lay dem digënté ñaari beut yi wala yenn ci soufu beut yi ak yoy mu nek article yu fashion mom tamen am nañ ko ci forme yu bari ak design yu bari mën nga ko vidéo nga won len ko xamna dinañ ko photo aussi envoyer len ko ci statut WhatsApp yi pour nit ñi mën ko gëna gis mëna choisir parce que rafet na trop mané ko rafet na vraiment rafet na trop ay perle la yo xamné c'est diamanté ba paré cristal la voilà yo xamanténi né da fay nice trop ak lumière yi goudi bi ak yoyu yenn sañ say boko défé nga bolé ko ak mom daf kay motali trop daf ñi neex machallah donc damay baye sama technicien bi mu xolal len ko mu won len ko sama cameraman bi autant pour moi comme ça di ngeen mëna am design yi nga xamné mo fi existé yépp voilà fi ngeen gis ñu dessiner dëna rek loolu cache téton la ci wène lay dem fu ñu dessiner beuti rek loolu ci face bi lay dem ci kanam gi manam ci jëbi wala ci soufu beuti wala genre voilà nice na trop ta xamna né di ngeen ko bëgg parce que comme yéena bëgg di dox ci fashion rek man ci loolu lay dox man tamit dañ ci daldi dajé ngeen gis ci seen bop bu baax parce que néna len duma mësa tayé machallah donc damay baye sama cameraman bi mu def un tour ngeen xol voilà li ci dess nak dañuy tek suñu baram fofu rek ñu né len à suivre ndax wax deug yalla li fi bess bari na liñ len bëgg offrir bari na té xam nañ né lepp dina len neex kon ñi ngi len ci xaar machallah voilà comme ni nga gis bobu ben ci bobu ci wène bi lay dem ci deun bi quoi voilà yi ñu dessiner deun bi yépp ci lool lay nekk bobu cache téton deug la mom nga ci taf nonu ci mamalon bi wonalé ko ci strass bi nonu c'est très joli au lieu yéne tenue nga koy sol di wut soutien diko ci tek yi ngay def sa ensemble bu baax def sa cache téton ak sa masque ci kaw waye dal xamna ni dal nice na torop du yéna ma jox sen nopp rek dima xaar dima top dañ leen dem à suivre voilà machallah lo len ci bëgg rek ci loolu lañu dox ëpp na gis nga bobu aussi design bi nu mu rafété c'est très très joli machallah trop joli même mën nañ leen ko défaral ba mu nekk ay ensemble parce que couleur yi bari na ci yo xamné mën na and voilà yenn tenue aussi bo leen ko jëndé mën nañ leen conseiller lan yan lañ ko mëna accessoriser la ci am trop solo machallah voilà légui damay baye sama cameraman mu jël design yi nga xamné amagulen ko mu won len ko di len tago fofu rek di len joxat rendez-vous dans un futur très très proche comme ni makoy waxé ndax mak yeen à suivre paré guñu dé li ce n'est qu'un début machallah kon nak à la prochaine inshallah bye bye.